أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñuy topp ci Makka TV Asrarul Qur'anul Karim, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bég ci topp gi ak bàyyi xel gi comme nun koy baaxoo rek waxtu ko jot gi maye ñu ñëw jox leen ay sirru ay secret yu am solo yu wér lool yu bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. tey ñu fas yéene ñëw jox leen sirru bu am solo muy faj aajo bu yéeme waaye bu am solo te képp ku ko def incha allah rabbi danga gis njariñ loolu mu doon lu am solo. ñu fas yéene jox leen ko li wajhillaahi. Abdullahi ibn Omar waxoon na ni képp koo xam ne dafa am aajo bu rëy mu am ko ci yàlla bëgg suñu borom fajal ko aajo boobu, nee na day fexe maanaam nga woor bisub àllarba. par exemple tey la lundi, suba la mardi, mercredi, maanaam soo amoon aajo da ngay fas yéene woor mercredi àllarba nga woor ko. soo wooree àllarba woor alxames ñett fa woor àjjuma, maanaam ñett fan yëpp da nga koy woor. àllarba ngay commencé woor alxames woor àjjuma. soo wooree àjjuma nag ci bisu yawma jumaa bi su julli di waaj jot da ngay dem sangu cangaayul farata, maanaam da ngay cangaayul set cangaayul farata ngay sangu. soo sangoo ba pare nga dem juma, maanaam nga dem juma fas yéene julli. bala ngay dem juma nag da ngay fexe nga saraxe dara. loo saraxe baax na, fexe nga saraxe dara rek. boo demee juma nag sunu jullee juma ba pare nga toog sunu jullee juma ba pare ba sëlmal ba imam sëlmal ba pare nga toog nag jàng ñaan gi. soo ko defee ci kàttan suñu borom yàlla dana faj aajo boobu te lu gaaw ñaan gi nag mooy allahumma inni as'aluka bi ismika arrahmani arrahimi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taqsuhu sinnatu wala nawmu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man sallasi yas'u indahu ila bi ismihi yaxlamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi ila bi ma sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim allazi xalat lahu al-wujuh wa xasaxat lahu al-aswaatu wa wajilatil xuluub min xasiyatihi as'aluka an tusalliya wa tusallima ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tasliman wa an taqdiya xaajati bone wa an taqdiya xaajati wa hiya da ngay tudd aaja bi waaye kasa bi doo ko wax. wa an taqdiya xaajati wa hiya soo tuddee aaja bi nga àggale ya rabbal alamin amin. soo ko defee ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala yàlla dina faj aaja jooju ci lu gaaw mu doon lu am solo lu wér ñu joxal leen ko di wajhillahi. mbokk yi di wax ngeen gën di woy di abonné waaye di partage vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën di si jot ci jariñu incha allah. di wax ne am nañ fi
téere lasraar jaaru koy wërsëg téere am na PDF ñu ko soxla woo mën na def ci numéro boobu bu ko defee daanu ci mën a am lu jëm ci wàllu ngóor a tamit war nañ ci boo xam ne moom da koy traité moom ba mu wér incha allah boo yittewoo rek boo na woowee ci kàttan suñu borom da nga ko mën a am ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu